برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. jamono bi Ibrahima Kodou Diop di jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, jamono boobu li ko Cheikhul Khadim digaloon mooy li nga amoon ci alal ci xare boobu yépp na nga ko delloowaat, ndax dara daganu ci, du jaami du alal ji. ci noonu Ibrahima Kodou Diop daal di set wicc ci alal jooju nga xam ne moom lañ amoon ca xare Samba Sadio. loolu nag tax na Lat Joor daal di mer lool. bi Lat Joor meree tamit daggi Lat Joor yi sàkku ci moom na ko fexeel nag nga woolu ki nga xam ne mooy sa mbokk di Ibrahima Kodou Diop. daggi Lat Joor yi nag fexe ba man ma ni Ibrahima Kodou Diop ba andi ko ci Lat Joor. bi ko Lat Joor wooloo mu ñëw mu laaj ko ne ko waaw ana yow lan moo waral nga sukk ci ndabal teraanga yow ak say morom. nga jékki-jékki rek daal dina wër met jug wan ko ginnaaw, yematoo ci wan gi nga ko wan ginnaaw waaye dangaa tibb suuf sotti ko ci. Ibrahima Kodou Diop daal di koy tontu ne ko waaw damaa nekkoon ci ndabal teraanga di lekk man ak samay morom, waaye damaa jékki-jékki rek weñ sërëx ma, maanaam ma coroxaan daal dina bëri suuf si daal di sotteeku ci seen kaw waaye jubluwuma ko ci. te Ibrahima Kodou Diop nag li mu bëgg a wax mooy dafa jékki-jékki rek leeru ngëm dugg ci xolam, te leeru ngëm bu la xasee dugg, leeru gëm yàlla bu la xasee dugg lu baax rek ngay mën a def, te it faw rek di nga dem ci yoonu njub. ci noonu nag Lat Joor daal di koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne fa la jógee woon, mooy ca sëriñ bi di tarbiya nekk taalibi sëriñ bi. waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul dagg yi ñoom ñoo ngi wéy di soññ Lat Joor ngir mu woolu sëriñ Touba Xaadim Rasul. nag comme woolu na rakkam, léegi na woolu sëriñ bi moom laaj ko lan moo waral mu firi li nga xam ne mag ñi firi woon nañ ko, wax ne alal ji dagan na, moom sëriñ bi mu araamal li nga xam ne mooy alal ji daganulu ko. loolu nag tax na dag yi ñoom sàkk woon ci Lat Joor ngir mu woolu sëriñ bi. waaye Lat Joor nag moom moo ngi bind bataaxal sëriñ bi di ko woolu, waaye nag lépp ci dal la koy woolu ak ñeewanta. bugg la yee fitna digganteem ak sëriñ bi, day neexlante ak moom di bind bataaxal di ko woolu ci ak dal ak nooyal. waaye sëriñ bi nag moom saa bu Lat Joor yónnee ndaw, moom itamit day yónniwaat ndaw ci moom. saa bu Lat Joor bindee bataaxal mu bind bataaxal tontu ko, jox ko ngànt, xamal ko ne ko du jamono bi laa mën a ñëw. bi mu demee ba yàgg nag sëriñ bi daal di bind leetar Lat Joor, leetar bu mujj daal di koy xamal ne ko damay rus malaaka yàlla yi di ma seen may dox jëm ci beneen buur bu dul yàlla. jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne taalibe bu ñuy wax sëriñ Adama Sall bokkoon ci taalibe yi njëkkoon a jébbalu ci waa Jolof, moom moo yóbbu woon leetar bi mujj ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor. te leetar bi sëriñ bi moo ngi ci bind ne Muhammad ibnu Maslama radiyallahu anhu wax na ne boroom xam-xam bu dem ci buntu kër buur day mel ni weñ bu taxaw ci ay ginnaaw kër, maanaam weñ bu taxaw ci ay cabinet. bi leetar bi agsee ci Lat Joor nag Lat Joor daal di koy jox Xaadima Jaxate Kala, te moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo daan àtte foofu te it moo daan firi leetar yi. wax nañ ne sax moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo firi woon àtte boobu nga xam ne mooy alal ji jóge woon ci xare Samba Sadio, moom moo waxoon ne dagan na te sëriñ bi waxoon ne daganul ba mu indi woon coow. moom Xaadima Jaxate Kala nag bi mu jotee ci leetar bi dafa tiit daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un. bi mu waxee loolu nag Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw ana lan moo xew. Xaadi daal di koy garaawal mu ne ko maa ngi lay ñaan nga wax ma lan moo xew. ci noonu Xaadima Jaxate Kala daal di koy nettalil ne ko dafa bind ci leetar bi ne weñ bu taxaw ci cabinet moom lay méngale ak boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur yi, lii kay man la concerné. bi mu waxee loolu Lat Joor ne ko lii kay du sa yitte, sama yitte la, man mi la gën a concerné ndax yow yaay weñ wi waaye man maay la ca des. Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw Ahmadou Bamba mii moom léegi lan lañ ko war a def. Xaadima Jaxate Kala daal di koy tontu ne ko waaw Ahmadou Bamba mii li ma gis mooy nañ ko bàyyi, fexeel nga bàyyi ko bu ko def dara, tooga rek di ko seetaan, ndax boo jéemee notanteeg moom jéem a xeex ak moom mën na laa gañe, te bu la gañee ndam lu rëy lay den ci moom, turam day siiw ba faw, ndax maa gañe Lat Joor moom ndam gënu koo rëy. mu ne waaye nag
yow mi nga xam ne yow la gañe nag yow yaay torox ba faaw daal di suufe ba faaw. kon li ma gis mooy nga jéem koo bàyyi bañ a songanteeg moom te jàpp naa ne jamono bii bu ngeen songantee dana la gañe ndax ñi ànd ak moom seen pas-pas dafa rëy ci moom lool. Lat Joor ne ko kon Ahmadou Bamba mi nañ ko jàppee comme pàkk boo xam ne dafa nekk ci sa biir tool nga xam ne mënu laa saxal dara te it mënoo koo rëjji ngir bàyyi ko te it du sax waaye doo ko mën a génnee ci tool bi nañ ko jàppee noonu rek. ci noonu nag bi ñu demee ab diir nag benn bis Xaadi ànd ak Lat Joor daal di ñëw ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak fi sëñ bi nekk dëkk boo xam ne moom ak fi sëñ bi nekk sorewul bi sëñ bi yëgee na nag Xaadi ak Lat Joor ñëw nañ ci wetu dëkk bi sëñ bi am mbégte lool ngir siyaara ki nga xam ne mooy Xaadi ngir jox ko li nga xam ne mooy kóllëre gi nag ngir ñaari mbir la. mbir bu njëkk bi mooy li boroom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn araf sa sëriñ la te mënoo koo fay te sëñ bi am na lu mu jàngee ci Xaadi tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jote woon a jàngee ci moom. beneen bi tamit Xaadi dafa nekkoon wëllëre papaam Mamoor Anta Sali te tamit jokk kóllëre koo xam ne sa kóllëre papa la woon bokk na ci àq yi nga xam ne war na doom ak way jur loolu nag taxoon na sëñ bi jug ngir dem seeta ci ki nga xam ne mooy Xaadi ma jaxate kala. bi sëriñ bi ñëwee nag daal di nuyu Xaadi daal di koy ziyaara nuyu ki nga xam ne mooy Lat Joor ba noppi daal di toog ci wetu laltaay bi laltaay gi ñu laloon sëñ bi moom toogu ci daf leen a wormaal toog ci suufu laltaay gi toog ab diir nag waxut defut dara ba mu yàgg nag daal di tàggatoo daal di ne ko Xaadi maa ngi delluwaat dama fay ñëwoon rek doon la ziyaara te loolu lim ci jublu mooy Lat Joor xam ne sëñ bi tax ko woon a jug maanaam Lat Joor xamee na ci ne sëñ bi moom tax ko woon a jug Xaadi moo ko taxoon a jug waaye nag Lat Joor daal di wax Xaadi ne ko waaw mbir moom ñu doon firilu te sëñ bi firi woon ko nañ ci wax ak moom ndax kat la nga dagaloon moom daf koo araamal te sàkku nañ ci moom ab jotaay mënuñu ko woon a am tey nag jotaay baa ngi nii nañ wax ak moom. Xaadi ne ko waaw bëggoon naa nga jox ma ay leeral ci fatwa boobu nga xam ne firi woon nga ko te man ma firi woon ko lu ko jiitu ndax Ahmadou Cheikhou Ba dafa ñëwoon woote ak nubuwa ne moom ab yonantu la kon dafa murtat te tamit dafa tuumaal yàlla kon kooku deretam dagan na alalam yi tamit dagan na ngir ñu lekk ko. bi mu waxee loolu nag ngir sëñ bi tontu ko jamono boobu sëñ baa ngi ne cell mbooloo mi yëpp daal di ne cell kenn waxul ab diir sëñ bi daal di ne ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la mu ne ko waaw man kay bi may wax damaa bëggoon ko tontu moom moo tax ma wax. bi mu waxee sëñ bi daal di ne ko ndax am naa ndigalu tontu la mu ne ko waaw am nga ndigalu tontu ma kay. sëñ bi ne ko kan mooy sa seede ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa mu ne ko waa Kajoor mu ne ko waa Kajoor bi nga xam ne ñooy ay première noonam ñooy noonam yi gën a mag ñooy xeex ak moom guddeeg bëccëg xare bi sax ci ñoom la soqalikoo kon est-ce que ñoom mën nañ seede ci ñoom. Xaadi ne ko waa Samba Sadio ñoo wax loolu fa xare ba amee woon mu ne ko waa Samba Sadio nga xam ne kuréel yi dañ leen ñëwee penku ak soowu kuréel bu nekk jugee penku ñuy jugee soowu xeex bi ñëw ci seen kaw te yëguñu ñooñu nga xam ne xamuñu sax bis bi xeex bi di am yëguñu ko dañoo jékki-jékki rek gis xeex bi ci seen kaw ñooñu kan moo leen war a xamal ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa. bi waxee loolu nag Xaadi ne cell mbooloom yëpp ne cell kenn waxul ab diir nag bu yàgg lool ginnaaw bi nag Xaadi daal di ne ko sama doom dañu laa tegtal buur bi nga jiituñu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel foofu nag ñu tàggatoo foofu la jotaay ba tasee foofu la pënd ba wuree ku nekk dellu ca la nga nekkoon. nettali nañ ne bi jotaay boobu jeexee Lat Joor bëgg-bëggam yépp ak xemmemteefam yépp ak li ko xolam doon may mooy mu songu sëñ bi xeex ak moom not ko ndax li nga xam ne am na ci jotaay boobu lépp dafa gis ne daal dara neexu ko ci ba tax na amoon na ak mer goo xam ne teeloo na ko sëñ bi ci jamono boobu ba taxoon yéene mooy songu sëriñ bi jéem a dal ci kawam waaye jamono yooyu nag beneen jafe-jafe daa ñëwaat ci kaw Lat Joor ndax digganteem ak tubaab yi dafa naqari lool ndax tubaab yi kat ñoo ko doon jàppale ba ni mu gañee ki nga xam ne mooy Maajoojo jamono bi muy jógee Saalum tubaab yi yoo ko faloon kon tubaab yooyu la Lat Joor amal jafe-jafe loolu nag nekk njàqare ak tiis ci moom
ak itam naqar xol ba tax na mbirum sëñ bi sax yitteelatu ko. léegi nag am na beneen mbir mu nekkaat problème am mu nekkaat ci kawam. jamono yooyu nag sëñ bi moom ay mbiram day gën di yokku di gën di màgg, mbooloo mi di jóge fu nekk di ñëw ci moom dëddu àdduna jublu ko, ndax ñi àndoon ak moom ku ci nekk pas-pas bu rëy lay ñëwee waaye àdduna du ko yëkkati. Lat Joor itam problème am di gën a yokk di gën a dolleeku digganteem ak tubaab yi mu dem ba mënatu koo dékku ci la nag gàddaayee delluwaat Saalum. yoonu ñaareel bi nag mu gàddaayaat dem Saalum bokkul ak gàddaay bu njëkk ba nga xam ne Maajoojo moo ko dàqoon ci jamonoy Mabba, bokkul ak boobu. bii nag moom bi mu demee ba nekk buur Kajoor ab diir bi problème yi bare ci la ñëwaat Saalum. ba muy dem Saalum nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku, lenn ci ak njabootam ak ay surgaam ba ci sax ña nga xam ne ñoom ñooy ay dagam, mbooloo mu takk lool. bi Lat Joor àggee fa nga xam ne nag mooy Saalum amu fa kenn ku dul Sayid Ba di doomu Malick Ba ñu gën ko xam ci Maba Jaxu Ba. moom Sayid Ba di doomu Maba moom rek la fa am te booba Sayid Ba amul doole noonu Saalum donte ne doomu Maba la te Maba itam moo nekkoon kilifa ak Saalum. waaye li waral moom Sayid Ba amu fa doole mooy taalibe Maba bi gënoon a mag ñu koy wax Baraan Siise moom dafa wan ki nga xam ne mooy Sayid Ba ginnaaw daal di ber yoonu boppam. moom Baraan Siise nag mbooloo mu takku ñoo ànd ak moom ca Saalum, lu ëpp ci waa Saalum moom la ñu àndal. loolu nag taxoon na Sayid Ba xawoon na néew doole, waaye Sayid Ba boobu moom la Lat Joor jaayanteloon ginnaaw bi Maba faatoo. Sayid Ba boobu moom mooy taawu Maba Jaxu Ba. te seen nekku Saalum googu day xat ci ñoom lool, ndax ñoom tàmmuñu bu ñu nekkee ci benn suuf ñu interdit leen côté bi ngeen di jaar côté bii di ngeen fa jaar. te fa nga xam ne moom la Sayid Ba moom foofu rek lañ am ndogal, waaye fa nga xam ne nag moomu ko amuñu fa ndogal, te loolu day xat ci ñoom lool. loolu nag taxoon na Lat Joor ak ñi mu àndal xatoon Saalum loolu ñu xat fa lool, amuñu fa ak yaatu, amuñu fa tamit ak firi. loolu nag demoon na ba mbooloo mi ànd nag Lat Joor defoon ñaari xaaj. benn xaaj bi xamal ko ne ko faw rek ñu jéem a muñ te des Saalum, beneen xaaj bi xamal ko ne ko faw ñu jéem a dellu fa nga xam ne moom mooy Kajoor, donte dañuy xeex ak tubaab yi not leen faw ñu jéem a dellu. waaye Lat Joor nag nanguwul woon xalaat boobu nanguwu ko woon benn yoon, ndax xam na ne bu xeexoon ak tubaab yi mën naa am tubaab yi gañe ko. ci noonu nag Lat Joor wëy di nekk ca Saalum ànd ak xat lool, xat na fa lool ndax suuf su xat la ñu nekk moom ak ka nga xam ne mooy Sayid Ba di doomu Maba Jaxu Ba. Lat Joor nekk fa ci jamono boo xam ne nekk na loo xam ne gënalu ko woon, mbooloo mi àndoon ak moom itam xatoon fa lool. waaye nag bi ñu demee ab diir nag lu ëpp ci mbooloo mi àndoon ak moom daal di koy war ànd ak gerbaatam bi nga xam ne mooy Sàmba Lawbe ñu daw dem fa nga xam ne mooy Kajoor. ba ñu dawee dellu Kajoor dem négocier ak tubaab bi jàmm sante ak ñoom, tubaab bi daal di fal ki nga xam ne mooy Sàmba Lawbe nekk buuru Kajoor. Lat Joor nag loolu naqari ko lool, taxoon na ku mu xool rek du gis mu ànd ak moom, gisul kenn ku ànd ak moom. àdduna tamit naqari ci moom, métti ci moom, ci buur bu mel ni Lat Joor. taxoon na nag mu doon xool ba nit la war a dem ci moom ngir mu gindi ko teg ko ci yoon, waaye bu xoolee ñëpp du kenn du ko doy, ndax ku mu xool dina gis ne ak parparloo day nekk ci moom, wala muy wax di ci xool intérêt wala muy wax ngir soo ko joxee sa information ëllëg moo mën laa siiwal naan ñëw Lat Joor bi muy ñëw ci man di ma jooytu ay problème am. nga xam ne daal amul ci confiance ci kenn, xelam may ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nga xam ne gis na ci moom ak sell, gis na ci moom ak ragal yàlla ak maandu, amul farfarloo, ñëpp ñoo yem ci moom ngir jëmmi yàlla te yàlla tax. ci noonu nag Lat Joor daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofa mu nekk ngir waxtaan ak moom. bi Lat Joor ñëwee ci Sëriñ Tuubaa daal di waxtaan ak moom te ko gis naa ne ku sell nga, ku maanu nga, ku ragal yàlla nga, te it xol bu sell bu laab nga am, amoo yéene bu ñaaw ci kenn, te koy waxal danga koy waxal rek ngir yàlla, li nga yéene sa bopp itam nga yéene ñëpp, te yow rek laa gis ku mel noonu ci jamono bii. moo tax damaa am problème nangam ak nangam, bi ma tubaab bi sonalee am ak man jafe-jafe ma dem ba am ci njàqare daw dem Saalum googu dama faa néew doole lool, ndax Sayid Ba ma fa am amu fa doole. te tamit jamono boobu may nekk Saalum nag ña ma àndaloon ñi sama waa kër dañu maa war ànd ak Sàmba Lawbe, daanaka ñu néew ci sama njaboot ñoo xam ne ay gor lañ, ñoom rek laa fi dese.
bi mu waxee loolu nag Serigne Touba daal di koy xamal ne ko ku àdduna woon ginnaaw day li gën ci yow mooy nga wan àdduna ginnaaw bu la àdduna wanee ginnaaw danga koy wan ginnaaw. tey tamit nag nguur gu bees gi ma fi gis nii njortuuma ne di nga leen mënal dara ndax doole ju rëy la ñu am ak kàttan jàpp naa ne yàlla rek mooy mën ci ñoom dara. li gën nag ba gën a gën te gën a noppale ci yow te gën a nekk noflaay ci yow mooy nga def ni sa mbokk mii def mooy Ibrahima Kodou Diop nga ñëw jébbalu wàccandiku jox sa bopp yàlla bu boobaa de maa ngi lay giñal ne di nga am jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira. bi mu waxee loolu Lat Joor daal di koy rafetlu ne ko yàlla xam na ne li ngay wax lépp laa gëm xam naa ne dëgg ju wër ngay wax loo xam ne amul benn sikki sàkk te xam naa ne li ngay wax itam moo gën ci man waaye nag du dagan ci buur bu mel ni man ñaaw na ci buur bu mel ni man may wàccandiku àdduna ak fi ma jaar yépp li ma gis daal comme xalaat mooy yow moom yàlla rek a la ñor te ci yoonu yàlla nga jëm léegi du ma waxtaan ak yow mukk ci loolu mbirum yàlla rek ci lay waxtaan ak yow ci sama mbirum diina ak ci sama mbirum ëllëg yawmal xiyaam ak lépp loo xam ne jaaxal na ma ci sama diina rek dinaa ñëw di ci waxtaan ak yow la ci des nag moom mën naa ko lijjantil sama bopp. ci noonu nag mu daal di sàkku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga jox ma wirde bu may wirde ak ñaan bu may ñaan ba noppi bëgg nga jox ma mbubu moo xam ne sa mbubu bopp la booy sol ngir ëllëg sama faatoo ñu mën ma ko dencaale bëgg naa itam sama faatoo nga di ma ñaanal te bu ma fàtte mukk. bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di koy jox benn téere ci téere yi mu taalifoon boo xam ne istixfaar la ngir mu di ko jàng. ci noonu itam sëriñ bi daal di génne mbubu boppam daal di koy jox ci noonu la tàggatoog Lat Joor. bi Lat Joor delloo nag jamono yooyu tubaab yaa ngi koy wër ànd ak mbooloo mu bari ci buuru réew mi léegi nag tubaab yi am nañ doole ndax buur yu bari ci dëkk bi ci réew mi dañoo mujjoon ànd ak ñoom te tubaab yi boobu seen yitte mooy fexe ba éliminer Lat Joor comme ñàkk a déggoo am na seen diggante noonu la ñu wëree Lat Joor ba gis ko fi mu nekk daal di koy songu xeex ak moom xeex bu tar xeex bu tàng jër li Lat Joor di néew mbooloo teewul ak njàmbaarte gu mag feeñ na ci diggante ak tubaab yi mu xeex ak ñoom rey ci ñoom lu bare waaye ab diir rek ñoom ñu dem ba ñu ko doon dar jeex amatul kenn koo xam ne mën naa dar Lat Joor nga xam ne moom kenn moo ci des tubaab yi sotoo ko xecc yi ak fett yi di ko ñëwee fu nekk ak bali fetal yi noonu la ñu reyee ki nga xam ne mooy Lat Joor waaye bi muy faatu dafa jublu penku fi mu tëdd ci kaw fas bi ngir yéene gi mu yéene woon jihaad ndax dee ci li nga xam ne mooy ak shahid nekk ku texe moom Lat Joor noonu la faatoo yàlla na suñu borom dolli yërmandeem te dolli njëggalam ci barke sëriñam boobu di ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi di borom Daaru Rahman. الذي في كل سار وفي سفر عماني على ماء مع لبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر عماني على ماء مع لبس والسفر فلاي بكوني عبد ربي خديم عجيب بي لي جاد مغني عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر صلاة وتسليم. asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàttee abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.